di nuyu aussi équipe technique bu Kabir TV bi yëpp képp comme rek yaa ngi ci biir liggéey bi ñu ngi lay nuyu di nuyu suñu caméraman yi aussi ku ci mel ni Seydina Lim ak kii di Bassine Ndiaye ñoom it seen liggéey rafet na. macha allah di nuyu aussi suñu journaliste yi dara du leen ump nag fii ci Touba Mbacké fii nga xamante rek mooy dëkk suñu wasila suñu soppe ba muy Xaadimul Xadim donc fii ci Daaru Xudoos nag xam ngeen fii ñu nekk jamono yi di def ak yéen émission bi di édition spéciale bi dafa soriwul dara ak jumaa ji dafay kër goo xamante ni aussi dafa am ay réalité am chaque màggal aussi ñu faral fi di fi remarqué di fi ràññee ay taxawaay wu yees taxawaay wu rafet ci kanam tuuti incha allah dinañ ci am invité yi dinañu ñëw waxtaan ak ñun ci lépp loo xamante rek moo jëm ci wàccaayu màggal gi ak màggal gi ci jëm boppam ndax ëllëg ak jàmm la ñuy def màggal fii ci Touba muy 129e édition bi ñuy amal donc xam naa aussi ci kanam tuuti dinañu ànd ak suñu caméraman yi ñu daal di ñuy indil lépp loo xamante ni rek defoon àndoon nañ ceeg yow ci programme yi nga jot a jël depuis biñ fi ñëwee ba léegi muy ci samedi beeg léegi dem nga fi ci ay bërëb dem nga fi def ay reportage yu am solo dinañ ci ànd ak suñu caméraman yi léegi ci kanam tuuti dara du leen ci ëmp. wa rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi lay nuyu di Cheikh maa ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar di baalu ñëpp ak te di leen baal ak comme ni nga ko waxee ñu ngi nag présentement fi nga xamante ni mooy dëkku Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul ñu ñëw nag ci màggal bi nga xam ne mooy 129e édition 2023 ñu ñëw nag ànd ceeg ñoom nekk ceeg ñoom depuis 3 jours di gunge ñëpp nag ci li nga xamante ni mooy bés bu màgg bi ñuy xaar suba di Cheikh. donc bu loolu weesoo aussi dinañ ñëw aussi di ko fàttali rek di la wax ni tey ana nan nga gisee ak yi nan nga gisee marché bi nan nga gisee gan yi waaye aussi dinañ wax ci lu am solo muy yoon wi ak accident yi surtout ak décision yi nga xamante ne ni kilifa bi ki nekk biir Touba sëñ Sidi Mokhtar Mbacké yàlla fi yàgg te wér jël na ndogal yi muy ci wàllu colin yi comme yi nga xamante rek moom mooy réalité wu dëkk bi donc noo gisee loolu la waaw Thier comme nañ ko gisee depuis barki dem ba tey ñu ngi biir Touba mais macha allah lépp nag day yokk tànki kanam la mais amul nag tànki ginnaaw buñ jàllee tuuti nag ci mbirum transport bi gis nañ ni nag am na jafe-jafe parce que yokk nañ prix yi pass yokk nañ ko daanaka Thiès Touba metti na Dakar Touba wax noonu ak yeneen dëkk yi ni mel da ngay dégg ku naan la toog na journée bi la mu bëgg am oto mais du gis sax oto bu ko yóbbu nag parfois day cher boo xam ne day bëgg sax ñibbi mais lépp nag gëm-gëm la ak bëgg-bëgg bu loolu weesoo jàlloon nañu na xuus ba nga xamante ne mu fii di marché Daaru Xudoos xool denrée alimentaire yi nga xamante ne yokk gi nañ njëg yi bawuñu dara légumes yi yàpp bi jur gi lépp loo xamante ne nit ñi soxla nañ ko te war koo mën a jëfandikoo jour màggal def naan dañ ko yokk dëwliñ noonu ceeb noonu lépp noonu doon na jafe-jafe boo xamante ne dund nañ ko fi nga xam ne nag biir Touba Mbacké bu loolu weesoo tamit comme ni nga ko gisee Thier dem nañ nag jumaa ja waxtaan ak pèlerin yi dem nag xabru yi sëriñ yu tedd di ñaan fa soxla ñaanal ñëpp macha allah na ñëpp wax amin ñi nekk ci kër yi mel leen ni yéen a ngi Touba Mbacké bu soobee yàlla dara du leen raw bi loolu weesoo no jógee nañ fa dem nañ xabru maam Cheikh Ibrahima Fall dem nañ ci bu Cheikh Issa Diène dem nañ soxna May def nañ tour bi daal jaar nañ daaray kaamil comme ni ngeen ko gis seen émission gëstu dugg nañ daaray kaamil waxtaan ak yéen gis œuvre yi nga xamante ne maam Cheikh Ahmadou Bamba moo ko fi bind ay tonni ton xamuñu sax naam nan la toll parce que am na yu feeñ am na yu feeñul kon niñ ko gisee Thier bu loolu weesee gis nañ nag colin gi nga xamante ni nag soppil nañ ko fi bi nga xam ne mooy biir Touba jigéen du fi sol tubéy du bañ a musóoru du bañ a muuru pose xef sax dañ ko fi tere ak yeneen yoo xam ne te du fi guleet it aussi ndax yàgg nañ ko soññu sénégalais yi dëgg la donc juste dañ ko exiger encore une fois mu nekk lu am solo même da ngay gis secteur yoo xamante ne dafa jege jumaa ji ñu ne da ngay simi sa daal warmaal fi ngay jaar ba yenn côté boo xam ne da ngay solaa sa daal loolu lépp nag muy loo xamante ni baaxu dëkk bi la loo xam ne lu ñu war a sàmm la lu ñu war a nemmeeku te it nag duñu bañ a wax ni nag ñi nga xamante ni ñi ngi leen fekk si nag biir Touba yaatal nañu macha allah ndax boo ñëwee dañuy génn seen i néeg génn seen i kër jox la yow mi nga xam ne yaay gan gi nga mel ni fi nga dëkk ñu yaatal la li ñu wax ni Teranga Sénégal defe naa ni moo nekk biir Touba. Teranga Sénégal moo nekk biir Touba Mbacké waaye dañoo faral di remarquer ni màggal bi nga xamante ne moom la sénégalais yi moom la àdduna gi yëpp di xaar muy màggalu
Touba bi nga xam ne sëñ Fallou moo ko fi wootee danaan tombeek nawet ci jamono yàgg na lool nag bi mu gëjee tombeek nawet ndax danaan faral di am ci Norvège yooyu mais dañoo remarqué ni daaw ak ren ne ndox it ne dëkkuwaay yi nga xamante ni ñi ngi biir Touba te dañuy am jafe-jafe ndox waaye nag dañuy am jafe-jafe dëkkuwaay ndax gan yi leen di ganee dañuy am jafe-jafe lool fu ñu leen dalal ci jaar fi ñu leen di dalal ndax ndox bi da leen di faral di sonal loolu it defe naa am ngeen ci ay jàngal yooyu waaw DJ Thier comme ni nga ko gisee daanaka dox nañu gëstu nañ bi xuus biir Daaru Xuddoos ak yeneen quartier yu ni mel ci biir Touba Mbacké gis nañ ni nag ndox mi nangu na yenn kër yoo xamante ni dañoo suufee kër yu bari dañoo inondé d'ailleurs am na nit ñoo xam ne démb bërki démb dañ leen doon jàppale ci ndox mi ñii di pomper di génne ñii di ngàcc ci seen i néeg seen i ëtt lépp nag ndax nag aussi dañoo am ay gan donc il faut que fépp mën a adéquat pour ñëpp daal loolu doon na loo xamante ni remarque la boo xam ne am na nag biir Touba maanaam inondation bi nga xam ne am na fi il fallait que aussi ñu souligner ko biir Touba bu loolu weesoo tamit nag ñu jàll ci charité yi parce que nag Thier gis nañ augmentation prix bi nga xamante ni charité yi wax nañ ko gis nañ aussi déviation yi nga xamante ni policiers yi les forces de l'ordre doon nañ ci obligé mu doon loo xam ne arrangé wu leen naam nag dinañ nangu def ko parce que nag jëfe ndigal moo fi nekk te nag ñoom ñoo nekk ci seen droit ndax dañuy bëgg lépp jaar yoon loolu daal doon loo xam ne nemmeeku nañ ko biir Touba bëri na ci yeneen tamit yu ñu nemmeeku bëri na ñuy réer ñoo xamante ne dañuy bëgg a dem bërëb bi dem jaawale beneen bërëb bi mais bu ñu laajtee gars yi gide leen ndax lépp c'est nous dans nous. d'accord yow loolu yëpp aussi mu nekk lu am solo xam naa ëllëg ak jàmm ci émission bi nga xamante ne édition bi nga xam dinañ ko amal ca bërëb ba ñuy defee émission bi demee ci muy spécial màggal bi ñuy def. incha allah dinañ ci ñëw ndax defe naa loolu yëpp am nañ ci jël nañ ci seen i matuwaay. jël nañ seen matuwaay ba tax na li jëm ci wàllu ay commission yoo xamante ni ñii dañuy dimbali ñi nga xamante dañoo réer. defe naa réer mi ngi am ba tey waaye defe naa waa Croix-Rouge it ñi ngi fi. ñu ngi di def liggéey bu am solo ndax jafe-jafe yi nga xamante ni nit ñi wératuñu da ngay dox ba yàgg naaj bi tàng nga daal di fay daanu ñu daal di lay évacuer yóbbu la te buñ la yóbbee duñ la laaj dërëm dañ lay faj ba nga wér ñu jox la ndox nga naan nga ànd ak sa njaboot li ñu lay jox ñu jox la ko loolu ci biir Touba Mbacké lay xewee demee dinañ ci ñëw ndax dinañ ci ànd ak kàngam yi nga xamante ni nii ñoom ñoo nànk wàllu woowu waaye nag aussi da nga wax lu am solo ci ndorteel bi lu jëm ci wàllu jënd weeg jaay wi wàllu lekk bi gis nga DJ Thier buñ ne màggal Touba daal ni bernde buñ ne bernde di wax togg ak yàq ak joxe ñam te daanaka lépp lañ yokk boo xoolee léegi carotte yokk na navet lépp loo xamante ni ñu ngi koy soxla yokk nañ ko ceeb yo noonu dëwlin tamit noonu ndawal gi noonu jur gi noonu daanaka mu doon loo xamante ni aussi difficulté la te ku lekk tamit nag macha allah dinañ la jox fruit jox la boisson defaral la jus wala ñu jox la ndox moo naan daanaka nag bu lépp yom yéegi nag à la fois day doon difficulté boo xam ne population yi ñu ngi koy dund fii nga xam ne nag biir Touba mais nag lépp nag ci Bamba ji dañ koy jënd métti mais dañ koy jënd ndax bés bee ni mel dañuy màggal bés bi. bés bee ni mel dañuy màggal bés bi di leen ko fàttali mu nekk édition spéciale bi ñu amal fii ci Touba Mbacké muy 129e édition ci màggal Touba ëllëg ak jàmm ci altine bi di ngeen ko am dara du leen ëmp ko ci seen màggalu édition 2023 incha allah dara du leen ëmp ci seen télé bi di Kabir TV Ndeyewa mu nekk lu am solo waaye nag ku ne Touba Mbacké wax kaaraange ji aussi kaaraange gi ñëwoon nga ci léegi mais dañ ciy gën a xuusandi ndax gis ngeen force de l'ordre yi seen liggéey rafet na waaye defe naa Baye Fall it aussi dañoo jël seen i matuwaay bopp ba tax na gis nga fii solo yenn colin yi wala bu fi am benn comportement yi ba ci ku ci yor yenn karaw yi sax dañ lay wat waaw loolu gi ñoo ko gisandoo Thier daanaka dañ daan gis gars yi ay dégradé wala ay xawma dawala détails yooyu nga xam ne sa morom yi moo ngeen di def daanaka ay tondeuse lañ leen di laalal bàyyi leen ñu dem ñi nga xamante ne aussi jigéen ñi nga xamante ne solu wuñu soluwaay boo xamante correct nag ñu mën a jaar nag ci jumaa ji wala ñu dugg fa dañ leen naan dem leen ngeen muuru ji wala nga solu correct doo teg greffage tamit parce que dañuy war a mal bërëb bi nga xam ne dañ fee ñëw bëgg fee nag ñaan ak fant yi nag ñoo ko déggandoo kuy fant moom gis nga Baye Fall lañ la yóbbuwaat. jigéenu Sénégal dañoo tàmmul li nga xamante rek moo jëm ci wàllu sërop yu ni mel. donc buñ ko tàmmoon tey dina bokk ci lu am solo loo xamante ni tey dinañ ko mën a nangu ci dëkk bi. loolu am na mais nag daanaka ñi ci commencé habitué wu ñu ngi ci commencé habitué wu. bu baax a baax ndax léegi kuy ñëw Touba da ngay changer garde-robe di ñëw say ñaw yu baax ay jàmput ngay dégg daanaka ak ay grand boubou ak ay sër ñuy ñaw indaale ko d'ailleurs sax boo xoolee bu njëkk moom amoon na mais léegi moom daanaka ñëpp dañuy warmal Touba bu ñu ñëwee dañuy changer seen yére ñaw seen ñaw yu bees bu ñëwee di changer nu mu leen neexee te duñ am
benn problème ak Baye Fall yi. ne ndox it ne dëkkuwaay yi nga xamante ni ñu ngi biir Touba. te dañuy am jafe-jafe ndox. waaye nag dañuy am jafe-jafe dëkkuwaay ndax gan yi leen di ganee dañuy am jafe-jafe lool. fu ñu leen dalal ci fi ñuy jaar fi ñu leen di dalal. ndax ndox bi da leen di faral di sonal. loolu it defe naa am ngeen ci ay jàngal yooyu. waaw DJ Thier comme ni nga ko gisee daanaka dox nañu gëstu nañ xuus biir Daaru Xuddoos ak yeneen quartier yu ni mel ci biir Touba Mbacké gis nañ ni nag ndox mi nangu na yenn kër yoo xamante ni dañoo suufee kër yu bari dañoo inondé d'ailleurs am na nit ñoo xam ne bërki démb dañ leen doon jàppale ci ndox mi ñii di pomper di génne ñii di ngàcc ci seen i néeg seen i ëtt lépp nag ndax nag aussi dañoo am ay gan donc il faut que fépp mën a adéquat pour ñëpp daal loolu doon na loo xamante ni remarque la boo xam ne am na nag biir Touba maanaam inondation bi nga xam ne am na fi il fallait que aussi ñu souligner ko biir Touba bu loolu weesoo tamit nag ñu jàll ci charité yi parce que nag Thier gis nañ augmentation prix bi nga xamante ni charité yi wax nañ ko gis nañ aussi déviation yi nga xamante ni policiers yi les forces de l'ordre doon nañu ci obligé mu doon loo xam ne arrangé wu leen naam nag dinañ nangu def ko parce que nag jëfe ndigal moo fi nekk te nag ñoom ñoo nekk ci seen droit ndax dañuy bëgg lépp jaar yoon loolu daal doon loo xam ne nemmeeku nañ ko biir Touba bëri na ci yeneen tamit yu ñu nemmeeku bëri na ñuy réer ñoo xamante ne dañuy bëgg a dem bërëb bi dem jaawale beneen bërëb bi mais buñ laajtee gars yi gide leen ndax lépp c'est nous dans nous. d'accord yow loolu yëpp it aussi mu nekk lu am solo xam naa ëllëg ak jàmm ci émission bi nga xamante ne édition bi nga xam dinañ ko amal ca bërëb ba ñuy defee émission bi demee ci muy spécial màggal bi ñuy def. incha allah dinañ ci ñëw ndax defe naa loolu yëpp am nañ ci jël nañ ci seen i matuwaay. jël nañ seen matuwaay ba tax na li jëm ci wàllu ay commission yoo xamante ni ñii dañuy dimbali ñi nga xamante dañoo réer. defe naa réer mi ngi am ba tey waaye defe naa waa Croix-Rouge it ñi ngi fi. ñoom it di def liggéey bu am solo ndax jafe-jafe yi nga xamante ni nit ñi wératuñu da ngay dox ba yàgg naaj bi tàng nga daal di fay daanu ñu daal di lay évacuer yóbbu la te buñ la yóbbee duñ la laaj dërëm dañ lay faj ba nga wér ñu jox la ndox nga naan nga ànd ak sa njaboot liñ lay jox ñu jox la ko loolu ci biir Touba Mbacké lay xewee demee dinañ ci ñëw ndax dinañ ci ànd ak kàngam yi nga xamante ni nii ñoom ñoo nànk wàllu woowu waaye nag aussi da nga wax lu am solo ci ndorteel bi lu jëm ci wàllu jënd weeg jaay wi wàllu lekk bi waa gis nga DJ Thier buñ nee màggal Touba daal ni bernde buñ nee bernde di wax togg ak yàq ak joxe ñam te daanaka lépp lañu yokk boo xoolee légume carotte yokk na navet lépp loo xamante ni ñu ngi koy soxla yokk nañ ko ceeb yu noonu dëwlin tamit noonu ndawal gi noonu jur gi noonu daanaka mu doon loo xamante ni aussi difficulté la te ku lekk tamit nag macha allah dinañ la jox fruit jox la boisson defaral la jus wala ñu jox la ndox moo naan daanaka nag bu lépp yoom yéegi nag à la fois day doon difficulté boo xam ne population yi ñu ngi koy dund fii nga xam ne nag biir Touba mais nag lépp nag ci Bamba ji dañ koy jënd métti mais dañ koy jënd ndax bés bee ni mel dañuy màggal bés bi. bés bee ni mel dañuy màggal bés bi di leen ko fàttali mu nekk édition spéciale bi ñu amal fii ci Touba Mbacké muy 129e édition ci màggal Touba ëllëg ak jàmm ci altine bi di ngeen ko am dara du leen ëmp ko ci seen màggalu édition 2023 incha allah dara du leen ëmp ci seen télé bi di Kabir TV. ñu bàyyi la jëwriñ nga daal di nuyu ak mbokk téléspectateur Kabir TV. salaamaaleykum maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar. Ibrahima Fall la Ibrahima Fall yor commission cuisine waañ bi daanaka lu mat ñeenti at a ngi nii man maa gère cuisine waañ bi xam ne fële ñu nekk di xidma di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci wàllum bernde yi waaw foofu daal la féete woon si liggéey bi. balaa ñu ñëw si dañoo bëgg nga wax tuuti rek ci màggal geeg Sëñ Tuubaa ak nam ca woote. pour ñi nga xamante ni daanaka li leen ëmpale ci màggal gi dafa bëri. waaw màggal gi de man li ma si gën a marqué sànq rek suñu réunion bi ñu mujjee def xam ne chaque da guddi màggal réunion yi ñuy def pour tënk commission yeeg liggéey bi ñu war a liggéey xidma bi maa ngi ciy soññ xale yu ndaw yu bëree bëri di leen wax ne lii loo xam ne du caaxaan. ndax sëñ bi li fa liggéeyal koo xam ne képp ku si ñàkk rek. moom moo lay fay lépp lu si waay def sa bopp nga koy defal moom kese moo am fay amul lu fi waay di liggéey ñu fay la lu fi waay di jëf sëñ bi nga koy jëfal ba tax ne lu ci waay def da nga ko nga war a gëm ne daal da nga ñëw pour jixaat da nga ñëw pour aj waaw liggéey ak jaamu yàlla moo ñu findi ndax sëñ bi may yi mu am nii si màggal gi daanaka boo koy dégg sax da nga xam ne si ay jafe-jafe yi difficulté yu metti la amee lii mu am kon nag boo amee fooy xidma di fay góorgóorlu di liggéey
da nga ko war a gën a da nga ko war a gën a fonk gën ko bàyyi xel ñu ne yàlla dañoo def ak tawféex bu baax a baax may ñu suñu papa ju baax ñu wax Papa Thierno Fall fii ci Daaru Xudoos moom fi kër gu mel nii daanaka lu jege 5 ans 6 ans ngi nii yëpp fii lañ koy màggalee loolu mën naa ne kon kooku boole nañu ci liggéey Sëñ Tuubaa fii ci Daaru Xudoos daanaka fii la kilifa yi dëkk du ñëpp ñoo fi mën a am ak si dëkk fi kon bu la fi amee papa joo xam ne amal na la fi makkaan bu baax boo xam ne dañ fi mën a ñëw màggal tout près jumaa ji boo doxee fii ak jumaa ji nii nga dem ziyaare ñëwaat xam nga loolu sant yàlla la boo fi dëkkee da ngaa war a xam li nga am foofu chaque jour loolu la xale yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi fii nii ma ne li ñu am suñu papa ji dañoo teg si waa kii boo xam ne dañoo bayal loo xam ne nii loolu dañ ko war a fexe ba bu mu laal suuf dañ ko war a gën a fonk gën ko gën a valoriser ba ku fi ñëw nga xam ne ñii dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa dañuy màggal xam màggal gi du ay fo du ay caaxaan liggéey la xidma la loo xam lépp lu si waay def suñ bi moo lay fayal boppam te dëgg gu wér la sànq maa ngi wax sama mbokk yi mën a leen man de bis bii kese laay dugg si affaire yu jigéen affaire waañ yi nii man sama soxna sax xam na lool man ay raxas kaas sax du ma ko def. waaw man de loolu moom mën naa ne sama défaut la quoi mais Serigne Touba kese mooy tax ma yendu si waañ ak tàngaay bi di raxas yooyu yëpp bis bi kese moo tax ma ko def parce que bis bi damaa jàpp ne bisu xidma la bisu liggéey la Sëñ Tuubaa nee na sant leen ma suñu borom ci bis bi te sant gi yëpp daanaka ci bernde la moom moo njëkk a def cant gi moom moo ko njëkk a defal boppam woote ñu sant ko daal di jël benn gàtt leewataloo ko defaral ko boppam pour ñu defal ko pour nit ñi xewlu ci xam nga kon daanaka xewlu gi mooy baasu bis bi lu ci jàng alxuraan baax na jàng xasida baax na mais bis bi li ci ëpp solo mooy xewlu ji bernde yi dafa war a yaatu dafa war a baax dafa war a tawféex ñu togg ko togg bu mucc ayib jox ko jaami yàlla ñu lekk ko si lekkin bu dal lekkin bu sell ñu waaw loolu daal xam naa daal moom moom laay gën a incité daal ñu gën a góorgóorlu si xidma liggéey bi mu sellal ko tamit di ko def gu sell di ko def ak passif waaw mu ngi noonu léegi Ndeyawa dañ koo dégg moom it mu wax ci lu am solo ci kilifa gi nga xamante rek mi ngi ci kër gi muy suñu waajur yu baax bi Thierno Fall dañoo gis ni aussi chaque année da ngeen koy faral di def ci jour màggal dina gën a yaatu ndax famille beek njaboot gi yëpp macha allah mobilisé wu ci jigéen ñi nduróole góor ñi nduróole ànd ak moom mi nga xam ne mooy kilifa gi mu wan leen yoon waaye nag ba tax na ngeen am ci benn mouvement bu mag yéen ñëpp ngeen ci waxtaan lépp jëm ci wàllu berneel bés bi ngir teral gan yi tey ban jafe-jafe aussi ngeen remarqué depuis boobu ci surtout yow mi nga xamante ne yéen a nekk ci waañ bi waaw jafe-jafe de mën naa ne bëriwul ndax dafa nekk loo xam ne ñun suñu incha allah bisu màggal bi suba ak jaam suñu paree dañuy waajal bu dee bu su màggal su jeexee li ñuy waajal bu déwén chaque année ñu ngi koy waajal mooy dañuy def ay commission yoo xam ne chaque weer bu dee ku si nekk di nga joxe sa participer chaque balaa màggal bi di ñëw ñu ku nekk am sas boo xam ne di nga ko matal jaayante ko boole ko di nga matal sas bu pare boole ko sa jaayante xam nga kooku màggal dañ koy préparé bu jàllee suba la ñuy def préparé bu déwén waaw foofu daal moo tax ma xam ne tawféex gi daal mooy lépp loo gis àdduna dañ koy programme boo bàyyi ba mu ne këtt na jong doo ko bëgg a def ni nga ko bëgg a def du daanaka ay weer a ngi nii dañuy réunion Ndakaaru fële zone de captation maraîchère dañ fay daje ay réunion yu bëree bëri si préparation màggal bi di si def ay réunion WhatsApp sax dañ ko ciy def ay réunion WhatsApp daanaka depuis Korité ba léegi ñi ngi def ay réunion di préparer màggal bi xam nga kon noonu nekkul li fi gis nii yëpp nekkul liggéey boo xam ne tey lañ ko def liggéeyu at la boo xam ne chaque weer dinañ daje commission yi dinañ def ay réunion dinañ def laaj participation yi ku si nekk li nga war a joxe nga joxe ko ku si nekk bu màggal gi bu xasee ñëw daanaka chaque weekend dañuy réunion di xool naka la ñuy def ba mu gën a baax li ñu defoon daaw ñu xool nu ñu koy yokkee
ñëw chaque jour te boo gisee tawfeex incha allah bu subaa ci màggal gi dinañ xam ne yokk nañ ko bu baax a baax a baax incha allah yokk nañ ko bu baax dafa mel ni lii wolof naan koo xamul noo koy def ndam la dafa tax waaw amaana ni leen Serigne Touba defal a tax xamoo leen noo leen koy def ba tax na bësam bi doo leen ci def lu may Pastef foofu dëgg rek daal di ciy jaayante def ci seen kéem kàttan ci ba tax na lépp lim ci waxoon muy wàllum gàkk moo xam nag la bëy la ba ci ginaar bul ko xeebal ba ci pitax sax boo ko mënee rey jox jaamu yàlla yi ñu berne da nga ko def donc loolu it aussi mu nekk loo xamante ni ñiy seetaan parce que Sénégal lañ nekk it aussi ñi riir mi di yóbbu dafa bëri donc juste rek dama bëgg nga ñëw ci loolu noonu tuuti après bu ko defee xam naa ni yeneen membres yi ci commission yi ñu ngi ñuy xaar nga ñëw tuuti rek ci li nga xamante rek moom mooy njëriñal gàkk yooyu nga xamante ni rek moom lañ ci war a rey moo xam nag la nga am ko moo xam bëy la ak foo mën a nekk ci àdduna nag mën nga ko faa cantale waaw loolu li ma si wax rek mooy comme sànq daanaka tey ji ci bi ñu añee ba léegi si loolu lañ nekk wàllum gàtt yi nga xam ne ak li nga xam ne nii moom lañ fiy lewetal muy nag yi muy xar yi muy ginaar yi yëpp yàlla defal nañ tawfeex sàkk nañ ci bu liñ ci mën a sàkk lewet defar nañ ci yiñ ci mën a defar yëpp daanaka bu subaa dinañ gis ne liñ ci mën en tout cas daal ci gàttal si tënk lépp bu ñu defoon daaw benn nag ren def nañ ñaar bu ñu defoon daaw ñaari nag ren def nañ ñett bu ñu defoon daaw junniy ginaar ren def nañ ñaari junniy ginaar waaw amul tànk ginnaaw daal tànk kanam la am loo si def ren bu déwénee day doublé sëñ Tuubaa moo mel noonu lépp lu ko waaye defal te muy dëgg si yow amul tànk ginnaaw boo si mënee junni bu déwénee force dañ si mën ñaari junni parce que moom daanaka xaaru jomal xiyaam pour fay daal da lay fay léegi nii nga gis ku ko loolu nag boo koy wax ku xam ku koy jëf te gëm ko moo koy xam mooy xam bu baax a baax li may wax ku koy jëf te gëm ko mooy xam bu baax. ñëwaat fi rek. xam nañ ni mbiru Serigne Touba noonu la mel. waaw foofu nag xanaa dama leen ciy remercier di leen sant bu baax a baax parce que occasion bi ngeen ñu may ñu mën a wax ak àdduna bi wax ak nit ñi wax leen ni ñuy màggale xam loolu sant la. ñi leen di sant bu baax a baax a baax a baax di leen dalal ndaxte wax dëgg ñëwoon ngeen fi daaw ñëwaat fi ren lépp ay tawfeex la ndaxte xam naa ne bëgg lu baax rek moom ngeen si am lu baax li ngeen si bëgg daal ba chaque année ñu ñaan ñu yàgg koo def ñu yàgg koo fekke site bi ak scène bi dem ba nekk scène bu mag a mag scène bi gën a mag si Sénégal ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax ndax wax dëgg macha allah daal seen liggéey rafet na ànd na ak professionnalisme macha allah ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ñaanal bu baax a baax bu déwénee lépp loo leen bëgg tamit si matériel si équipe lépp ngeen li yàlla suñu borom defal leen ko ni ngeen ko bëggee incha allah. Pàcceer ñoo ko déggandoo nee na moom màggalu déwén macha allah suba lañ ko ay préparé loo gis nag organisation la laaj ak Pastef daanaka buñ màggalee ba ca ngoon nga ngay tàmbalee cotisation màggalu déwén donc loolu Pastef la te doon na leçon boo xam ne ñi nga xam ne am nañ problème organisation maanaam nan la ñuy defee seen màggal je pense que idée bi mën nañ ko jël di xam ne nag màggal dañ koy préparé avant jour J ay weer nga koy préparé di cotiser à temps ñëpp am ci Pastef ñëpp am ci nag jàngat goo xamante ni nag comme que ñoom nii ñuy dundee màggal gi ñoom tam ñu jéem ko defee noonu pour seen màggal di mën a réussir comme waa Fallène ni ñu koy defee. sëñ bi Fall nag sunu baay Thierno dañ koy ñaanal nag gudd fan ak wér yàlla bàyyi ko fi lu bëree bëri bu ngeen njaboot gi lu bëree bëri bañ gën a nag xam li ci màggal Touba ndax nag nee nañ nag màggalu bés sëñ bi lu ci waay def da yokk mais nag du wàññiku comme niñ ko gisee moom gis nañ ni mi ngi gunge njabootam mi ngi leen di guider di leen jàppale di leen wan naka la ñuy màggale ak nag en famille ndaxte loo gis sànq boo xoolee seen réunion bi ñëpp a ngi toog amul mag amul xale amul góor amul jigéen mu doon loo xam nag cher Pastef nag aussi nag kilifte dafa am nag ci ñi nga xamante ni mooy ci Touba fii nga xamante ni moom moo fi ne parce que loo gis nag kilifteef da ci am ndax éducation de base naam bu am woon ci doomu aadama kilifteef amu ci doomu aadama bëri na ci problème yoo xamante ni nit ñaa ngi koy jànkonte naam ñi ngi bëgg a def lu baax mais lu bari dañ koy empêcher mais nag fii Fallène yàlla nag suturaal na leen ba loolu nga xamante ni nag amu fi donc sëñ bi ñu ngi koy ñaanal bu baax te gis nañ nag macha allah yokkute nag moo ci am ndax boo xoolee par rapport ak daaw gis ngeen ku réer sax du dëj gindi mais dañ lay téye ni la dalal ñu nga daan far nag teg sa valise daal di fiy màggale kon nag loolu cant laa gërëm. donc loolu cant laa gërëm
gërëm léegi xam naa li ñu dese ci waxtu ndax dañ koy def lu ndaw rek muy li nga xamante rek moom mooy édition bi nga xamante rek moom lañ fi amal muy édition spéciale fii ci Touba di leen ko fàttali muy 129e édition ci 2023 bi ëllëg ak jàmm ci altine bi la ñuy amal màggal Touba donc léegi dañuy bàyyiwaat ki nga xamante rek moom moo yor wàllu organisation bi fii ci bërëb bi ba tey ci liggéey yi nga xamante rek mi ngi fi am moom it mu sànni ci ay kàddoom yu ndaw. rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. mbokki Kabir TV ñu ngi leen di ziar bu wér leen jox seen wàccuwaay di rafetlu tamit teewaay bi mën naa ne du guléet ndax daaw teewoon nañ ko ren ñu teew ko di ko sant borom bu baax a baax di leen daal jàmm fii ci diwaanu xidma 100% xidma kër Thierno Fall bëgg Xaadim. donc yéen a yaa yor wàllu organisation bi tey ñu bàyyi la nga fàttali ñu sa tur. waaw man de Souhaïbou Faye lañ may wax. ñu gën ko xam ci Souhaïbou xidma waaw. Souhaïbou xidma waaw. yaa yor wàllu organisation bi tey ana nga gisee liggéeyal gi nga xamante ne que daanaka demee la màggal muy ci bésu altine bi mais laata boobu ba tey ci vendredi bi ba tey yéen a ngi ci liggéey wi. organisation ak bés bu mel ni bésu màggal mettiwaay wi yees na wala yeesu. waaw ni ma ko mën a waxee maanaam neex na waaye naka maanaam gisuma ci jafe-jafe daal. ndax borom bés bi moo toll noonu. ndax koo xam ne yàlla da koo gërëm yonent bi gërëm ko boo koy liggéeyal bànneex lay doon ci yow ndax yombal na lépp ndaanaka ñun bëri ko ci mbartal la day ñëw rek teg suñu loxo duñ ci dara daal maanaam lépp ñu koy delloo ci ku tedd ki rek di ko sante ndax boo gisee depuis at a ngi nii ñu koy wàcc da ngay dégg sax nit ñi di tooñ naan màggal duñ ko wàcc ci comme tey par exemple ñun màggalu déwén suba lañ koy commencé waat muy loo xam ne du lu yomb waaye tamit du lu jafe ndax boo tënkoo ci li nga xam ne mooy wax di xawaay jël zina daamu fii xidmati waxab la mu maaraamu muy waxam jooju nga xam ne mu ngi ko doon wax ci xasida ba naan yàlla suñu borom nag ma fajal képp koo xam ne aajooy képp koo xam ne mi ngi sax ci di ma liggéeyal te na ko am ca lam ca namm kon loolu rek ak mbégte la te loolu moo ak soññe maanaam da ngay def te xam ne li ngay def da ngay koy liggéeyal ku baax te liggéeyal ku baax rek moo am njariñ loolu noonu la demee daal. bu dee ci côté boobu noonu macha allah ndax xëy na ku ñëw fii bu li day jàpp ne ñun famille lañ ñun ñi ñëpp ku ay lii lañ ay dëkkandoo lañ ay famille lañ même deret lañ ñu ñëw nag dabu ci maanaam dañoo sof ci liggéey bi ndax liggéey bi dañoo fekk ko yor muy suñu baay Thierno Fall yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko te gën koo mën loo li muy def dañoo fekk mu nekk ci yoon wi maanaam mu nekk yoon woo xam ne yoonu siraatu mustaqiim la muy liggéeyal ku tedd ki léegi pour lii nii day yomb ndax say rakk ak say mag ak say bàjjen ak say yaay nga ci nekkal loolu daanaka lépp benn la xol yi nekk na benn gis ngeen ni ngeen gisee kër gi macha allah da ngay gis ñëpp benn lañ foo bi ree bi li yëkkateendoo tegandoo daanaka lépp daal jaar ci yoon daal maanaam ñi ma jiita daal ci wàllu maanaam lu tuuti laa ci daal ci jiite leen maanaam dañ ma jox seen bopp rek waaye mënu ma leen jiite ndax tuuti naa ci waaye nag ñu ngi ciy def suñu kem laay kattan comme ci organisation ci wàllu bi ñu jox nga xam ne dañuy organiser di coordonner di fexe ba bés bi ñëpp nekk benn noonu daal lañ koy jiite te ñoom tamit gis nañ suñu bopp daal bu baax a baax ñu wax dëgg yàlla ñi ngi ci gis suñu bopp baax ndax gis ñu ci kenn koo xam ne day jàmbat wala kenn koo xam ne da ngay gis mu lii macha allah daal sant nañ yàlla ci côté boobu bu baax a baax. waaw bu nekkee ne côté bi nag xam ma famille lañ comme ni ma ko waxoon sama njaal sama kàddu yi ma mujjee wax waaye ñenn ñi dañoo féete Dakar ñenn ñi féete Lambaay maanaam famille bi benn la waaye famille bi ñenn ñi dañoo féete Dakar ñenn féete Lambaay waaye fexe nañ ba def ci sunu organisation boo xam ne ñëpp dinañ ci tàbbi ndax dañoo créé suñu groupe WhatsApp yoo xam ne bu ñu waree organiser rek wala boog bu ñu defee réunion boo xam ne ñi nekk Lambaay teewuñ ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe WhatsApp bi dinañ fexe ba jot résumé lépp li nga xam ne képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir rek doo ci am leen loo xam ne ki ci jàmbat information yi dina jàll lépp loo xam ne mooy waxtaan rek ñëpp dinañ ci déggandoo noonu la demee ñi jóge nañ Lambaay ñi jóge nañ li nga xam ne mooy Dakar mooy ñi nga xam ne tamit mooy gan ñi ngay gis fii nii jóge nañ gox bu nekk ñëw fekk suñu kenn mënul lim ñëpp daal. ñu jublu nag suba muy bésu mag bi bésu màggal gi lan nga ma mën a wax ci màggal gi. waaw màggal gi moom. maanaam nga xuus ci Cheikh Ahmadou Bamba tuuti borom màggal gi. kooku de neex na waxtaane waaye tamit yombul waxtaane ndax da di koo xam ne xamuñu ko daal
mu ne si koo xam waaye liñ mën a wax daal mooy ci mbaaxu màggal gi daal dinañ ci wax daal ku nekk xam na ne màggal gi li ko waral mooy ak cant te yàlla moo ne la in shakartum la azidannakum moo ne woon bu ngeen santee ma dolli leen kon Serigne Touba léppam sunna la maanaam topp yonente bi yàlla ak yonente bi mi ngi ko teg ci sant yàlla ci nga xam ne mooy tiis ba mu ko doon teg ku nekk xam ne jaar-jaara mun ñu fee jaar di résumer lépp ndax waxtaankat yee ngi fi ñun ñii dañ ciy lii rek li nga xam ne moom lañ taataan ci waxtaankat yi ci histoire li nga xam ne mooy maanaam tiis yooyu ñu ko doon teg ak natt yooyu ko boromam bi tegoon ba nga xam ne moo ko jaayante woon maanaam ba mu demee ba nga xam ne nag yàlla wax na ko ne ko li ma doon teg ci nattu jeex na loolu mu koy sante boromam loolu yaakaar naa ñi ngi koy door a gis ci àdduna koo xam ne aw tiis nga jël di ko def bànneex di ko sante xam nga loolu tamit mu ne képp koo xam ne rek aju nga ci man nanga ma santale sama borom bés bii muy màggal gii ñuy màggal muy lu tàmbalee ci ginaar ba ci gileem moo tax liñ ci def rek dañ koy xeeb bu baax a baax a baax di ci santaat yàlla bu baax a baax comme que ñu ngi koy fekkee. léegi nag bëggoon naa sama dernière question mooy maanaam jëfe ndigal bàyyi ay tere ndax gis nga ni ñëpp ñu ngi jëfee loolu. jëfe ndigal bàyyi ay tere gisuma ne ñëpp a ngi koy jëfe ndax yàlla suñ borom sax ñi nga xam ne lim diglee ñëpp defuñu ko kon foofu noonu ku nekk xam na sa wàll lam ca nekkee ndax ku natt sa bopp rek xëy suba ba ngoon jot rek ndax yow nekkoon nga ci ay ndigal loolu doy na maanaam dina la doy ci misaal. loolu daal waaye daal jëfe ndigal daa gën a wóor ndax maam Cheikh Fall nee na jëfe ndigal doy na xam-xam. ndax Iblis bu ñàkk a jëfe ndigal moo ko waral lii lépp mu nekkee ndax ci malaaka yi la bokkoon ci liñ jot a dégg daal kon ñàkk a jëfe ndigal moo ko waral lii mu jóge ca groupe boobee neen nekk ci safaan ba kon maam Cheikh nee na jëfe ndigal doy na xam-xam mu ne boo bëggee lii dana woon sax boo bëggee lii da nga mucc da ngay jógee fa Iblis tuxoo nga dem fa ñu ne ko fan la Iblis tuxoo mu ne ca ndigal kon jëfe ndigal doy na xam-xam. noonu daal lañ ci mën a tënk daal ci gàttal. dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggawaatoo gars yi bu fekkee amaan nañ keneen koo xamante rek moom moo géré wàllu kii bi beneen membre boo xam mi ngi ci organisation bi. ku yor wàllu communication bi aussi ñu mën koo bàyyi mu daal di ñëw ñu daal di tàqali ko ak moom ba ëllëg ak jàmm ndax jamono yi ñuy wax ak yéen nee naa la veilleb tabaski dafa am veilleb korité am waaye veilleb màggab am balaa nga ciy xam dara nag da ngaa nekk biir Touba su boobaa nga koy yëg ñu bàyyi la nga daal di tàggali ko gars yi. waaw li nga xam ne mooy commission yi des na ndax lépp dañ koo teg ci programme am na commission collation am na fi am na organisation ak ñi nga xam ne ñooy servir ndax organisation ak servir ñi nga xam ne ñooy servi gan ñi benn laaj ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci cuisine bi yaakaar naa jaar na fi sama mbokk taalibe muy Ibrahima Fall ki fi toogoon léegi ci jotaay bi ak tamit ñi nga xam ne ñoo far ci wàllum hygiène xam ne lépp loo xam ne moo nekk li nga xam ne taq-taq ci kër gi rek ñoom lépp lii rek moom la ñuy yittewoo ak bale maanaam wan ak yéeg yëpp fobeere ak mbuus yi nga xam ne mooy lii fexe ba am fu ñu ko def loolu daal moo fi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci commission plonge ñi nga xam ne ñooy seetal ndab yeeg yooyu waaw ñooñu ñëpp ci cuisine la aju tamit. d'accord donc léegi bu ñu mënee am ci wàllu kii séddale berne yi wala kum ci mën a am rek léegi ñu mën koo am ak benn question bu ndaw incha allah du yàgg dara ñu daal di koy bàyyi soxna Ndeye Awa mi ngi noonu di leen ko fàttali gars yi yéen ñi seen biir émission yi tey fii ci biir Touba Mbacké di édition spéciale jamono yi may wax ak yéen 1h tombal na 18 minutes Ndeye Awa demee incha allah di ko fàttaliwaat gars yi rek waaye Ndeye Awa dañoo am tuuti balaa keneen di ñëw ñuy tàqaliko ndax waxtu wi ñi nga xam te suñu techniciens yi ñu ngi ñu ko may bëri na donc dinañu daal di waxtaan ak lu am solo ci li nga xamante rek moom la ñuy amal demee ku ne bésu màggal waxtu wi muy am maanaam waxtu yoor lay am te yoor wi naaj wi day tàng donc loolu yëpp dinañ ci ñëw incha allah ndax xam naa ne li ñu cërale ci waxtu moo bëritul dinañ fi ñëw waaye nag aussi di leen ko fàttali demee dinañu am ak yéen plateau beneen ba spécial bu gën a am solo boo xamante ne nii képp koo xam rek jaar-jaaru sëñ Touba jaar-jaaru maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Fall ak njaboot gi yëpp dinañ ci waxtaan dinañ waxtaan ak aussi ñi yor wàllu santé wi dinañu jéem a waxtaan ak aussi ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu organisation yi nga xamante ne moom la ñu bàyyi fii ci jumaa ji donc loolu noonu yëpp mu nekk loo xamante ni nañ ko waxtaanee ak wàllu jënd yeeg jaay yi transport bi
ku ne xam na ni ñëw bi yombul woon cher na raayu aussi bokk na ci li nga xamante ni dina yombalal nit ñi déplacement bi ndax door na ci ndorteelu màggal wi démb muy samedi bi le train bi nga xamante rek bàyyee ko fépp daal di ñëwaat biir Touba ñu ci bëri daal dinañ ci abonné amaana bu ci xajul tey demee incha allah dinañ ko jagleel gars yi ci émission bi nga xamante ni dinañ ko amalaat incha allah Ndeye Awa ana naka nga gisee tolluwaay woowu nga xamante ni nii ak coppite goo nga xamante ni wàllu transport yi nga xamante ni train bi daal dinay teew ci màggal gi amaana dina wàññi li nga xamante rek mooy accident yi nga xamante ni mi ngi am donte ni ñàkkul ni accident am na. waa Thier ñoo ko gisandoo train bi nag wàññi na lu bari mais naam nag ay accident nag am na parce que tey rek boo seetloo Jakarta bi ñu doon wax Jakarta bi nga xamante ne ñett nit la yeboon jógee Guédiawaye je pense dugg ci camion bi ba am ñaar ñoo xam ne dañ ci gaañu ak kenn ku ci blessé mu doon loo xamante ni nag ay accident yoo xam ne gis nañ ko fi biir Touba man nag chauffeur yi foofu laay ñaax tuuti ndaxte nag Thier ñëpp xam nañ nag màggal ku ko dégg xam ne Touba ñëpp dëkkuñu fii dañuy déplacé wu di dem nag Touba Mbacké donc ñoom chauffeur si ñoo war a nag wax dëgg yàlla xalaat tuuti wàññi dawal li nga xamante ni nag ku sonn noppal mais mënuñu daw lépp nit mënut a daw lépp 24 heures sur 24 mënut a nekk yàlla bind na bëccëg bind na guddi pour ñu noppal tamit mais chauffeur mënoo daw 24 heures sur 24 ba pare nag bëgg ni accident doo am ak leneen je pense que loolu tamit laa jaar na fi ak aussi train bi nga xam ne souligné nañ ko wàññi na lu bari ndax ñu bari indi na leen macha allah wàññi na lu bari parce que moom nag dafa am yoonu boppam ku ne xam ne nag train bi dafa am yoonu boppam donc mën nañoo tënk foofu ba suba ñu xool nag nu ñuy àggalee gars yi. incha allah ba suba ñu daal di xool nu ñuy àggaleeg gars yi ci li nga xamante rek mooy édition bi ñu leen di amal fii ci Touba Mbacké di leen ko fàttali muy 129e édition fii ci biir Touba Mbacké ëllëg ak jàmm ci altine bi ñu daal di war a amal seen édition 129e édition bi nga xamante ni nii moom la ñuy amal fii ci Touba muy màggal 2023 bi nga xamante rek gis nga waa Touba ni ñu accueillir gan yi dañuy santaat bu baax bàyyi ñi nga xamante rek ñoom ñooy yor wàllu organisation Kabir TV aussi ñoom it kenn du ñoom liggéeyu rafet na lu ci ku ci mel ni suñu technicien bi di Bassi Ndiaye ak Seydina Alioune waaye suñu journaliste yi aussi ñi ngi def liggéeyu am solo ku ci mel ni Fatou Gueye ak kii nga xamante rek moom mooy Abdourahmane Bari di leen jaajëfalaat bu baax di leen jox dig daje ba ëllëg ak jàmm incha allah soxna Ndeye Awa ñu bàyyi la nga tàggoo gaay waaw mbokk yi maa ngi leen di jox nag dig daje incha allah suba nag ci bésu màggal gi avec nag émission spéciale boo xamante ne dinañ ko am fii ci kër gi Daaru Khoudoss waaw kon ba suba ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf. mu ngi noonu jërë ngeen jëf.